asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki daara ji ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di nuyu mbokki daara ji ñëpp di leen siyaara bu baax di rafetlu liggéey bi ni muy doxe xam naa comme niñ ko baaxoo waxe gendiku yi ñuy def rek ci am solo goo xam ni wirdu Maaxuus am na ko solo ak it maanaam tuyaaba ji nekk ci wirdu Maaxuus ak mbóot yi ci suñ borom def muy ay mbóot yoo xam ni yàlla rek moo xam dayoo ba ak na mu mel waaye am na solo lool nu war cee góorgóorlu nag ndax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu kat da koo def rek ngir lan ngir xett li bindeef yi ndax dafa waxoon kenn ci taalibe yi nga xam ni ca mag ña ku ko jege la woon muy Sëriñ Xamsatu Jaxate radiyallahu anhu ni ko Xamsatu na nga ma ñaanal kat ndax sunu borom dig na ma loo xam ni tuyaaba joo xam ni njariñal jullit yépp a nga ca nag ma ñaanal ma gaaw caa jot mu ni ko xam naa di man xawma lu ma lay ñaanale xanaa nga def ci man lu tax ma mën laa ñaanal wala comme nam ko waxee aw kama qaala kon loola rek ab jinji la ci am solo goo xam ni wirdu wi am na ko solo wirdu wi nag dafa am lu bari lu muy def ci nit ndax xam nga ci tarix tasawuf dafa am lu ñuy wax ak sayru ilallahi mooy dox jëm ci yàlla sayru nag dox jëm ci yàlla dafa am jubluwaay maanaam murid bi dox jëm ci yàlla ñu tudde ko al muridu mooy ki namm jëm ci yàlla dafa am lu mu namm li mu namm mooy ridallahi ngërëmal yàlla waaw ndax sëriñ bi daf ko wax dani idil muridu la yuridu abada xayra ridar rahmani xaytu qasada waaw murid bi namul dara lu dul ngërëmal yàlla murid bi taalibe bi li muy yëngutu lépp ngërëmal yàlla rek lay diir te ngërëmal yàlla loolu mi ngi ci biir ngërëmal sëriñ bi bëggug suñ borom it mi ngi ci bëggug sëriñ bi waaw ndax sëriñ bi bëggug yàlla moo di bëggam bëggug yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo di ak bëggam sayru boobu nag nit ki buy dox jëm ci yàlla dafa am lu muy àndal mooy dafay am mursid muy sëriñ boo xam ne moo koy tette di ko teg ci yoon sëriñ boobu nag di ko teg ci yoon dafa am ay adawaat maanaam ay jumtuwaay yu muy àndal bokk na ca askar yi muy xasaayid yi ak wirdi yi loolu dafay dimbali kii dox jëm ci yàlla sëriñ bi radiyallahu anhu dañuy gis ci mbindam lu mel ni mafatihil bisri salaatu yim ciy def lu mel ni allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi nga xam ne day julli di sëlmal ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxtu wu nekk ak saa su ne waaye di musu it ci saytaane iblis laanatullah alayhi waxtu wu nekk ak saa su ne mu ne wa aisni min kulli ma astaaxusu bika minhu fi hada al yawmi wa qablahu muy ñaanit sunu boroom defal ko xéewal muy waftax li abwaab al xayraati allati axtartaha lii bunti yi nga xam ni bunti xéewal ak yiw la te yàlla sunu boroom nga tànnal ma ko nag ma ko ubbil wa yassir xaali wa barik lii fi kulliyati wa yassir xaali nag ma ko barkeelal nag ma ko yombalal wa barik lii fi kulliyati sama lépp it nanga ko def muy barke moo tax sëriñ bi léppam barke la wa fi kulliyati sama lépp nanga ko barkeel jàpp na xol bi jàpp na yaram wi jàpp na lépp loo xam ne luñ koy askanel la wa fi kulli ma axtartahu lii barakatan nag ma defal barke boo xam ni ci lépp loo ma tànnal lu ne na am barke am dafa ñaan sunu boroom lépp lu ko yàlla jox rek tànnal ko ko loola sama boroom def ca barke boo xam tazidu nii
nee na daf koy dolli xubbaka wa xubba rasulika, daf may yokk bëgg yàlla yokk mu bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam wa xubba kulli ma axtarta li xubbahu, lépp loo xam ne sunu boroom dafa tànn ni nanga ko bëgg nee na sama bëgg di ca yokk. wax fi ni kulla ma lam tuxibahu lii, lépp loo xam bëggaloo ma ko nag ma ko fegal. xabla tawajjuhi ilay, balaa loolaa jëm si ci man. wa xabla tawajjuhi ilay njëkk muy jublu sama jublu jëm ca loola. waaw loolu mooy nang ma barkeelalal la nga ma tànnal, waaye tamit nang ma ca defal barke boo xam ne day yokk sama bëgg yàlla, di ma yokk bëgg yonent bi, di ma yokk bëgg loo xam ne yàlla moo ma ko bëggloo, waaye dina ma fegal lépp loo xam ni yàlla bëgg ko te yàlla bëggaluma ko, balaa loolaa jëm si ci man, waaye ma it bala maa jëm ca loola. mu ni ko nag wa aatinaa fi dunya xasanatan, nag ñu indil ci àdduna yiw, wa fil aaxirati xasanatan wa qinaa azaaban naar. kon sëriñ bi léppam yiw la, léppam xéewal la. wirdu yi nag di wirdu maaxuus mu jot nag ci jamono, ndax ni nga xamee ni kilifa yi bu ñu fi nekkoon jiitu ñëpp ba ci Seex Mamadu Muntaqa mi ku ci nekk da nga daan soññee ci wirdu bi di ko joxe di ko soññee. wax naa la ni ci jamono yi ñu ubbi jumaa yi Ndakaaru ji ci la Sëriñ Muntaqa joxoon ndigal ñu yeesalaat wirdu bi gën koo fonk. mu jot nag maanaam wirdu bi ñu war koo jëfandikoo, ndax suñu ko jëfandikoo lu bari ci sunu dund dina ko defar sunu àllaaxira. lu fonkit sart yi nga xam moom la àndal, tàmbalee ca jël ko ci ndigal, maanaam boo koy jël nga jël ko ci sëriñ boo xam ni xam na ndigalal joxe wirdu bi. soo ko jëlee itam nga matal sartam yi, mooy waxtu ñaari waxtoom yi muy suba ak ngoon nga di ko wird. maanaam it nga matal sarti yañ ca boole, mooy jàng alxuraan bis bu nekk, julli ci mbooloo, weer wu nekk nga woor 3 fan, te it nga tànn say àndandoo, maanaam ngay ànd ak ahlullahi, mooy ñi jëm ci yàlla ngay ànd ak ñoom, te bàyyi ñi nga xam ne ay kàccoor ak i jikko yu safaano lañ am, ndax loolu moom sëriñ bi daf ko yàgg tere, majaalis taqawa. kon loola sart la yoo xam ni ñu fonk ko. waaye tamit sëriñ bi dafa jiital ci kii wirdu maaxuus, maanaam mu defar pas-pasam, waaw mu defar pas-pasam ci yàlla. ndax it sëñ Musaa Ka dafa wax ni innal fawaida ala al aqaidi, ku ñawte fasoo wëñ ga mboros ma jagadi. waaw nee na njariñ yépp ñi ngi ko aj ci pas-pas, maanaam sa pas-pas ci yàlla, nga rafetal sa tawhid, wéetal yàlla gu mat sëkk, jox yàlla àqam ci turam yu sell ya ak meloom yu sell ya yépp nga saxalal ko sunu boroom, te na ko ahlu sunna wal jamaa waxe ci masabu imaamul ashari yi. ndax loolu la sëriñ bi wax, sëriñ Tuubaa musul deñ di ñaan loola. boo demee ci mafaatihul bisri mi ngay wax ne wajal aqaidi bi jaahil azim xaalisatan washkur bi xawal nasim. wajal na nga def aqaidi samay pas-pas ci yàlla, bi jaahi ci dara yu yonent bi al azim aji màgg ja, xaalisatan muy lu sell, maanaam na nga ma defal pas-pas bu sell ci yàlla. waskur na nga sant bi ci moom xawal nasim woy wi. mu ni yallaahu yaa maabudu salli abada ala alladi laka daawa abada. kon defar pas-pas yooyu nag lu yittewoo ci jamono, ndax jamono ji léegi ñu bare bari seen pas-pas rax nañ ko bu baax a baax a baax. waaw rax nañ seen pas-pas ci lu bari ba dañuy tiit ci lu bari, ci loo xam ni waral nañoo dellu ci yàlla rek loola dañ. waaye da ngay gis
bu nawet bi jubee ñu naan nee nañ takk nangam nañ saraxe nangam ku am doom ju góor defal lii ku nangam loola nit ñi di ko gëm loola doye di pas-pas ci yàlla la waaw doye di pas-pas ci yàlla la Sëriñ Tuubaa ku fonk tawhid la lool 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 ndax ba tey ci xasida gi ma lay wax boo ca demee da ngay dégg mun la wa sabbitil imaana wal iqaama wal xuluqa al xasana bi istiqaama wa habliya al huda wa xallil lil falaa wal taqni riyaba wajsub li salah wa sabbitil imaana mooy na nga saxal gëm yàlla ci sama xol wal iqaama mooy taxawal ponki lislaam yi wal xuluqal xasana mooy jikkoy rafet yi mooy yoonu tasawuf istiqaama ci njub ca woyoo mu ne wal taqni riyaba nag ma fegal sikki sàkka rayib waaw ndax loolu ci ayib yi la bokk kon nga gisaat ca woyoo mu lay wax wal taqni dalala wal idlala wa xud lana maarida al xalaala nee na wal taqni yàlla nag ma fegal ab dalaal ak sànku mooy réer waaw wal idlaala ak réeralaate da ngay gis ku réer ba noppi nag di réeralaate maanaam ki taxaw ci yoonu safara di ca woote sëriñ bi ni nag ñu fegal ak réer ak réeralaate waaye waxut lanaa maxaridal xalaal nag nu wommatal lu dagan lu ànd ak ngërëmal yàlla nga gis ni kon waxab lil huda waxal lil falaa na nga ma saxalal na nga ma may ak njub te saxalal ma ak texe ndax loola ulaayika ala hudam min rabbihim wa ulaayika hum muflixoon kon mu ngi noonu su ko defee tariqatul muridiya ni ma koy waxee rek taalibe bu nekk daal nanu fonk wirdu maaxus di ko wirdu suba ngoon du la wàññi dara te it daf lay yokk tuyaaba te day defar sa diine day defar sa jikko dalay yokk gëm yàlla te it wirdu maaxus na ko Cheikh Ahmed Wuld Hasan waxe woon rek nee na day yokk sutura te day tax nga am li ñuy wax nusratul jalil mooy ndimbalal yàlla saa su nekk sun borom daf lay bett ak ndimbalam te it sa tuyaaba du jeex waaw kutub li man ax sa wirdi yaa karim mustaamilan bihi sawaban la yarim te it wirdu maaxuus day tax say moroom yi di la ñee képp koo xam ni lu waay mën a jëf ngeen àndandoo di ko jëf su fekkee yaa ngi wirdu maaxuus te moom du ko wirdu du deñ di gis lum lay ñeexee loolu wax Sëñ Tuubaa nee na loo mën a jëf kaneen di ko jëf kii wirdu maaxuus boole ko ca sëriñ bi nee na kooka day ay moroomam ya ko dul def duñu deñ mukk di gis ci moom luñ koy ñeetaani fii ci àdduna ak àllaaxira